man ma ngi tudda Mustapha Sagna mais ñi xamé ma ci Fat Sagna mais yëngu Boudo di nek Union Femme Locale formation de Boudo di mais yëngu fi nak nek fi ak suñuy partenaire ñu nek fi di liggéey liggéey bu rafet. Partenaires yi nga wax ñi ngi leen di jappalé justement si seen liggéey boobu lé lan moy jëriñ yi nga xamné si jappalé boobu. Ah, ngëriñ bi mooy lenn bu ñu duggase fii ba léegi ñi ngi si seen troisième année mais lu ñu sentir si ñoom mooy que ni bu ñu duggase fii dañ ñu tabaxal ay four yu mucc ayib, four yi nga xamante ne vraiment ñi ngi siy liggéey di si sentir suñu bopp, defal ñu fële ay clé césar yi nga xamante ne arméniens la, heure bu nekk buñ si liggéey bu ñu paree raxas ko mu mel comme nu mu meloon suñu produit mucc si ayib. Mu doon li nga xam ne yéen gërëm ngeen ko. Gërëm nañ ko si, sant nañ ko si. Ndax liggéey bu rafet bu ñu defalal fii si quai de Boudo di. Si wàllu femme transformatrice yi. Loolu am na solo ci justement li nga xam ne loolu ngeen di loolu ngeen am comme taxawaay si seen kër yi jàppale seen doom yi entre autres. Waaw, seen dugg si fii daal am na changement trop si kër yi si ñu fii yëngu parce que gis nañ si suñu bopp ñu ngi liggéey ak ñoom liggéey bu rafet. Indil nañ ñu fi lu nekk ñu ngi liggéey ak ñoom waaye nag suñu biir liggéey bi ak ñoom lan moo xam ne moo jotoon manqué te mu ñu soxlawoon ko si ñoom mooy que ñu yokkal ñu four yi parce que four yi néew nañu néew bu nga xamante ne buñ fi amee produit ñun yëpp il faut que ñu xaarante ñu mun a lakk suñu jëni. Si wàllu césar bi moom ñu ngi def lu ne def nañ fa lu ne foofu daal lenn lañ leen di ñaan mooy que ne ñu yokkal ñu magasin de esparage parce que bu ñu amee suñu produit surtout nu ñu indilee nii ay clé césar bu ñu amee suñu produit fuñ koy denc mooy suñu problème dencukaay bi daal sonal nañu suñu magasin éco bi nga xamante ne fa la ñuy dencee jëni suñu ko munee liggéeyal liggéey bu nga xamante ne bu ñu amee suñu produit mun nañ ko fa dugal te duñu am si produit bi benn problème vraiment dañ leen siy sant di leen gërëm di yokk sant bi di gërëm parce que bu ñu duggasee fii ba léegi ñun gis nañu suñu bopp si biir Boudo di yëg nañ fi suñu bopp te nu ñu yëgee suñu bopp egg na ba si suñu biir kër yi. Kon ñu ngi leen siy sant ñu yokkal ñu li nga xamante ne moo ñu manqué si site bi. Site bi moom wax dëgg yàlla ñu ngi siy def lu ñu man escorce daal bu mu fi duggasee ba léegi mu ngi def lu mu man si site bi. Vanda heure bu ñuy settalee fii moom mooy ñuy jiitu si terrain bi mu ngi bale mu ngi buret mu ngi rato mu ngi def lu nekk vraiment partenaire bu mel ni moom daal bu ñu amee lu mel ni ñaar ba si ñetta si Ziguinchor fii femme transformatrice bi ñu wax dara ñi koy ñaanal nag 3 ans yi nga xamante ne moom lañ ko fi may ñu yokkaat yeneen 3 ans ba si 5 ans ba Vanda dëkk Ziguinchor fii ndax bu nekkee Ziguinchor avantage Ziguinchor la si wàllu femme transformatrice loolu daal bëgg naa ko. Ñu ngi lay jaajëf. Nte Sonal Drame. Sonal Drame àll la doo koo jaan ataata ñaa di lee ani ñi ñi. Safan. Ah. Ani Diaro. Ani Diaro voilà. Mbe Diaro la saa nga ala tentule. Waaw saa fele nga toojool soto ye toojool dinna mbi Diaro lee ka. Nun toon ka bataa mu ngi saa man tara o bataa la saa. Saa kay na kuwal bee be tiyaatalan see jaa kun ngay waafi kun. A fele saay mu ka bataa nun toon ka tiloo koto on ka doo koo kewol bar saay a fele ye mbondi tiloo koto ye mbaaroo le dada ñiŋ be wole koto saay ka doo koo kewol le koto woto ñun tubaaboolu mbe duwaale ye fam fam ye kuwo kuu mun ke ñi mbe duwaale ye fam fam. Bi ay ay a feeyandi le ala doo koo. Haa saay na doo koo bee feeyandi mbul le saay mu ka bataa. A ka mun soto a ka futal. Haa ka mun soto a ka futal haa saay. Saa ni fendoo bi jee àll lafta ka mun daa ni justement Issa maa koy noo. Saa lafta mun ne maa koy mun toon na bungal. Kaatu na bungal felaa man dada ni sama siitan na mbaarol bee ka suleen bar ne ye maa koy woto ye bungal loñ ñi a bantan na kuwal bee be tiyaata saa te bataal. Na mbaarol bee tiñaata. Issa foo ñenoo àll doo ko changement jumaale sotota. Saa kay na doo ko ay changement soto le. Seniya Bidje. Seniya Bidje ni nga mbandi ni nga jaaroo ke tabulool to ni nga koo nga tabulool bee joosi ani omo ni ordre sa vélo ko le taa ni koto lool
ñi jossi foy senia gëtu bi albe juma li ton tentula bi bi mbé iskos le tentula ani wanda ani kamara ñol wol be lo tañile bi mbé wol le tentula fam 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 be kontona ito fomole ngeto sona drame sona drame ok katu nañu ndo ko ay nafa sotole nka do nka ñindo ko munke ni nga waafi nka samba baluo ke wala dimbayale mulbe soko woto say de nga ala tentule nunto nga bata munke say mo bataaki ok mbe jayla baraka to sa ndumbe de kasale fanfa kare son clemente bayan e clemente bayan jatom tati ji burok di suwal suwal so ji rokenya manji sayantate duto jowe waja ko mi ñaan aluluma kanu ni aluluma pour lo ñaba mana ja ci okoro lu ñe para wala mu de ka salo fa mata unda wa uja ja fa duto jow manji sayan di ji fos di ji lañ ji sayan di ji fos ja ja fa eno no na ulum de ka salo fa fa wala ngole no mu abeneno li na benene li mata wa ma parce que ou sous sous mata pro les roko ou les roka jet les roti ngo par rapport ou balem j'ai pour rek wa noti ngo eh mo kana we ou le mudi ka salo e mi tekan mona benene li encore eh ou li janya la ma ndiro kem ba ju sa se ka salo sol surtout mbu ka ko ko na bora mi nya si se baaji ou le mudi ka sali fank fank mata ko ku jio mi nya mam ku jio ne li sate manji kan wanji kanam sesetal wanu wan pe di ci sayen si wala su si wala su so manji sayen so nyaata du tojo ano so na joja fa namam mata seset ja ja fa jetu mi jetu mu rok bu roko bolu fecul fecul bu lim day jo jatti ti jatti par rapport no no di miñe miñe hangene hang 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 na kanu li embar baba mana hijir la kudo emitelu ulimudo bana ko buru busup ulimudo na no sa ne wati ya no sa no ulimudo rek eh mo kana o lenu ko sala pam pam imite kana wulo juway imite kana baj sembe sa fangeto bara o lenu de kala mo na jone no simba rasul eh so ji mangi mana a jone no li manji fang manji jinde parce que li jare ji akara ji jowtu l'école l'école wala li tate eh rara ji akar roji kanam wo hawata dimba yalo li tutade mo kanam na kanu li nya ulim ka salo fang fang ti kontane ka sal ka tan ana juke risu ko wala sisigir enono ne wambule ne wambul fanu juku fanu manj ulim de ka mayo ko de sali no ne kare sikir mbuma clementine clementine baja baja ok clementine baja